تلقاه مني كل روح مجرد صفا وطول ولم. waxtaan ci jaar-jaar yi nga xam ni doomu aadama yi li nga xam ne ñu koy tuumaal te bëgg ñoo génn ci tariqa tijaan bi ma wax leen na leen tariqa tijaan bi kenn mënu koo génne waa kër Cheikh Ibrahima Niass képp ku leen bëgg a génn ci tariqa tijaan rek yow yaa génn ci tariqa tijaan waaye tariqa tijaan tey su demee ba am doole wala ñu koy dégg ci àddina bi yépp ci Cheikh Ibrahima Niass lañ ko xamee Cheikh Mouhamadul Haafis jaar na fi keneen ak keneen jaar na fi waaye soo xoolee ca nañ joxe tariqa bi ay nit yoo xam ne la dañ koo jokkalanteeg ci ñoom waaye ki taal faydu tariqa tijaani kooku mooy Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass te jëleewu ko ci kenn nag lu dul ci baayam la ko jëlee te baayam boobu tamit ca kam ko jëlee te bañ koy lijaasaal ñene ñoo lijaasaal Cheikh Alaaji Abdoulaye wax naa leen ne leen loolu xamul te bu ko kenn gëm Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne mooy doom Mouhamad Niass kaka lijaasaal ci boppam Seyd Ahmed Sukari jëla te am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne lijaasal nañ ko te gis nañ ci lijaasa mi gis nañ ci 15 yoo xam ne ci 15 lijaasa la parce que Cheikh Ibrahim Niass wax na ne moom bañ lakkee ci jàkkaam ja nekkoon ca Tayba ci leen lijaasa yu bëri lakkee ndax ëppoon na lu mat juróom fukki lijaasa yoo xam ne Alaaji Abdoulaye amoon na ko kon suñ demee ba ñeneen yi ne foofu la ko jëlee nañ leen wax na ne loolu xamut looloo taxoon ma indaale lijaasa ma Alaaji Abdoulaye bi ngeen gis ko ci bind Ahmed Sukari Dia ñu gis ko xam ne la ñuy wax dara xamu ci te képp koo xam ne am nga ko na nga ko photocopie jox ko sa morom ngeen dugal ko ci internet bi bañ xam ne li ñuy wax c'est faux Cheikh Ibrahim Niass la baayam Abdoulaye Niass la amul leneen loo xam ne dañ ko uti feneen ba mu demee tamit di uti lijaasa bi fa nga xam ne moom Alaaji Abdoulaye ci wàllu yàlla yu musa nekk fii yépp ci tariqa tijaan moom rek la yàlla may mu njëkk a dem Faas moom rek moo fa njëkk a dem ba foofu àgg foofu ci tariqa Cheikh Ahmed Tijaani bi amee fa lijaasa kooku Alaaji Abdoulaye rek moo ko am keneen amu ko keneen ku mënta doon daf laa fekk si wala nga amee ko ci nii waaye Alaaji Abdoulaye rek moo ko am kon nañ jàpp loolu ci gëm ci loolu ñu ngi ziyaare ñëpp di leen di ñaan yàlla di leen wax ne coono moo ñu jàpp ba mënuñoo fanaan ak yéen toog ak yéen waaye man toujours sama xolam fi te fii laa nekk ak yéen saa su ne ndax gannaaw raay moom musuma fee jógee te duma fi jógee ba mukk di ñaan ba suba incha allah yal nañu yàlla nangul suñu xaajo yëpp di ñaanal suñu ñaari mag yi nga xam ne ñoo fi nekk ak seen rakk jee muy Cheikh Tidiane fàtte naa ko yàlla may leen gudd fan may leen wér teg leen ci yoon gi nga xam ne seen baay ci la nekkoon yàlla na leen ko yàlla jox yàlla na niru seen baay ca xam-xam ca lépp loo xam ne seen baay xamoon na ko ak seen maam muy Cheikh Ibrahima Niass yàlla mën na ko xam na ko yàlla na ko def yaa rabbi ci barke rasulullah wasalaamaaleykum wa rahmatullah وعليكم من كل قال سلام من خلق إله تعالى عليكم من كل قال سلام من خلق إله تعالى جاءت القوي في دار بلدا فأتى الهر بغتة بتوالي عليكم من كل قال سلام من خلق إله تعالى وتلحق وابلا أم حيسى ثم آسية أتى بذنابه عليكم من كل قال سلام من خلق إله تعالى وأدلها لم لكم مكبلا نار كل مجمل للبالي عليكم من كل قال سلام
الله في دار الناس بابه رغم واسب قول جل رياده سلام دلال مرضا بربي بيهتنا مصطفى الخلق وهو قال مغيره جاز المطلب من كذا بنايات ربنا المتعالي من كل قال وهو مقطع إشارة وهو مقطع نمدين أكرم بسين جالي من كل قال سلام بخلق حمد الأملاكنا وجنانه وبهار وبدر في العالي من كل قال سلام بخلق فلا بلا أنوارها ونرى وقبل فيا الجمال وتداني ونصم وتولى في بلغ الكفر بعد ذلك الجمال يسمى كل رجل هذا ملقاه يا له من كماله من كل قال إذا نعرف من أمالهم بخموده وانقطاع العيون عن كماله من كل قال إذا الأمان إلى خلقه وارتبط أمامهم في جباله والجبال يرب حيدا جباله من كل قال إذا الأمان إلى خلقه مولد الهيرة قال به حسن المصطفى جسيم نواده من كل قال سلام حقر مرضا كل مرض بالمقابة مرضا بالجبي ثقيل مثاله مرضا كل مرض بالمقابة مرضا بالجبي ثقيل مثاله من كل قال إذا الأمان إلى خلق علي أن أبدي بنت اللواده أنجبت بالقطام سابل الهاده من كل قال إذا الأمان إلى خلقه سبق في الفقر كل فتاته
بيتي للخالق من كل قلب إذا من خلقه وأبلهم ملاليا قلنا لي لأهل المن يسري بالدرار الحال سلامات لخلقه الله فتن الله للعباد سعيدا بالهيب القليل كان سلامات لا تنال فتيات قد أتله ثم سبقة للجمال أسمع سأهاجيها عن سماعا ثم بأكس ساكلال بركة النبي آخر لها فقد قبل هذا ربي بالمصطفى الجواد بدره عيشة أخبرت وتوفي أباده سلامات بخلقه ربي بالمصطفى بفعله جنة ما من إلى الأقتال سلامات بخلقه ساق جبريل صدره وبداه فمنه لبى هذا الجاد سقه ثم سقه ثم لا بعدها سين سقه بانتقال سقال الأرض ولكن مفهوم في دلال واسعه بما سهو لما فاسعه بحكمة وقلال صلى الله عليك وعلى آلك وسلام محمد الفاتح لما خلق القاتل لما بالعقد الأقرار إلى صراطك المستقيم ولا Baye ngi tagg yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci taggal nga xam ne boole na saa yi si yonent bi ak baatini yonent bi ak baatini yonent bi loolu mooy lan nag fiñ dalee tey ñu ngi dalee ci juddub yonent bi dalee xoon nañ ko ci xam gu jëkk ga xam gu jëkk googu tuddee nañ ko sajratul yaqin tuddee nañ ko duratul bayda tuddee nañ ko malaakam kuro biina tuddee nañ ko xaqlul awal Baye mu ne piri ma benn la mu ne maanaa yaa xuute waaye jubluwaay ba benn la kooku mooy yonent Yàlla Muhammad yonent boobu nag moom tant bi tey te dégg naa ci baraam coow mu ne laaj na Baye ne ko lan mooy gàmmo
mu ne mooy ngay way yonent yàlla Muhammad di nettali ay waxta ay jikkoom ay jalooreem ñu nit way nañ yonent bi suñ kenn xam-xam dinañ leen ko wax ci ni ko Baye rabbee ci laam yabi Baye mu ne jaa dikal na ko talku mad wax te waxwate moom fi daari aji nekk la mu ci kër ga far dandi aji wéet fa ataate dikal ko alxóoru xóorul hay niya baxta tan ci betteel bi tawaalin ci toftaloo judub yonentu baa ngoog nettalikat ci siire yi nag werante nañ ci fan la yonent bi juddoo ñu ne mu ngi juddoo kër ibnu yusufa ñu ne mu ngi juddoo ca dugoo ba mooy rak mu ba ñu ne mu ngi juddoo yi siibu abo taalib Baye mu ne li ëpp ci waxi góor ñi nag mooy siibu abo taalib te damay wax ne waxtu wu tiire yi werante demal ci Baye rek dalde dajeeg sawaab Baye moom waxam werante amu ca moo tax lu la jaaxal ci tiire yi demal ci Baye rek ndax moom rek moo ñu fi wax ne képp ku ma indil hadis mu wér mbaa mu doxadi ne yonent bi def daan julli da yor loxoom mu ne su boobaa indil ma ko rek ma jël li ma am ci téere yépp jox la ko te man suma xam-xam mooy téere te bam ko waxee ba léegi kenn indil la gul ko kon bépp téere yoo xam ne werante nañ dellu ci Baye rek Baye mooy tëralukaay bu mag ba léegi nag yonent yàlla Muhammad Aminatu xam na ko juróom-ñeenti weer gaa ñaa ngi koy ndokkeel Aminatu mu ne ci weer wu jëkk aji ñëw na bégal ma ni ma bégal yow Aminatu yow mi nga xam ne yaa xam ba Seydil Mursalin sangam ñu yónni ñi ma ne ko yaay kan nag mu ne man maay baayam Adama ci weeru ñaareel aji ñëw na bégal ma ne ma bégal yow Aminatu yow mi nga xam ne yaa xam ba Seydil awwalina wal axirin sanga way jëkk a way mujj ma ne ko yaay kan nag mu ne man maay Siisa ci weeru ñetteel aji ñëw na bégal ma ne ma bégal yow Aminatu yow mi nga xam ne yaa xam ba Nabiyil Karim ma ne ko yaay kan nag mu ne man maay Idris ci weeru ñeenteel aji ñëw na bégal ma ne ma bégal yow Aminatu yow mi nga xam ne yaa xam ba seedi seri wa Nabiyul Hafiz yonent bu fegu bi te yonent bu laab bi ma ne ko yaay kan mu ne man maa yonti yàlla Noohin ci weeru juróomeel aji ñëw na bégal ma ne ma bégal yow mi nga xam ne yaa xam ba Seydil Basar sangi mbi néefi ma ne ko yaay kan mu ne man maa yonti yàlla Hóot ci weeru juróom-benneel aji ñëw na bégal ma ni ma bégal yow Aminatu yow mi nga xam ne yaa xam ba Nabiyil Haasimi yonent ba Haasimi bi ma ne ko yaay kan nag mu ne man maay Ibrahima al Khalil ci weeru juróom-ñaareel aji ñëw na bégal ma ni ma bégal yow Aminatu yow mi nga xam ne yaa xam ba Habibi rabbil alamin soppe borom bi ndee fi ma ne ko yaay kan nag mu ne ma man maay Ismaïla maamam ci weeru juróom-ñetteel aji ñëw na bégal ma ni ma bégal yow Aminatu yow mi nga xam ne yaa xam ba xaatimi nabiin wa imaamil mursalin aji mottali ji yonent yi te seen hilimaan mu ne ko yaay kan nag mu ne man may Musal Kalim ci weeru juróom-ñeenteel aji ñëw na bégal ma ni ma bégal yow Aminatu yow mi nga xam ne yaa xam bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko yaa de kan nag mu ne man naa yonti yàlla Iisaa ruuhullaahi moo tax alquran nañu wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad xam nañ ko juróom-ñeenti weer nag ba muy bugg a juddu nag nañ ko doon ndokkeelee ca weer ya noonu lañ koy ndokkeelee ca bés ya su ko defee nag ba Aminatu xam ba yonent bi
Abdoulaye baayam dal di dem ci baayam Abdul Muttalib ne ko Baye suma soxna si wan na lor man nag tukki betteeku ma na maa ngi bëgg a tukki jaam xam na demam waaye xamul dellu seen fu mu doon dem saam waaye mu jaal Yasriba mooy Medina tey saam googu nag ku ko tudd boo demee ci téere bu ñuy wax Muhammadu Rasulullahi moo ko def ndax foo de moo gën a bëgg wax loo wax mu ne fu mu ko jëlee ba mu ko defee nag fekk booba yonente nga am ci biiram yaayam ñaari weer mu dal di dem ci tukki ma feebar jot ko fa mu dal di des ca feebar ba waaye fekk battale woon na nag ne su ma soxna si suba nee lor na nga dem ca Kaaba ga nga ñaanal ko yàlla ndaxte de yàlla may ko mbat wu sedd ba juróom-ñeenti weer ya ma tey nag mu dal di dikk nag ci Abdul Muttalib mañ ko tale woon ne ko Baye lala suma borom kër ga battale woon jot na fakk naa suma bopp Abdul Muttalib dal di dem ca Kaaba ga téye ca jaaru Kaaba ga mu nga naan yaa hayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaqis ay hayu ay qayyuumu xettilil aminatu yal nañ ko may mag lu sedd mu ne lu ma xamal ne yonent yàlla Muhammad juddu na suma gannaaw nag Kaaba gi tabax gu wow koŋ fecce ndeejoor fecce càmmooy palpali ne walidal Mustafa wa rabbul kaabati alana tarani ilaahu min anjaasil musrikin mu ne ma dégg benn baat bu wax ca Kaaba ga ne walidal Mustafa al Muxtaar allasi taaliku bi yadihi al kufaar mu dal de daw ñëw dal de dajeeg Aboo Laab ne ko déggal yow Abdul Muttalib Aminatu am na doom ju góor mu kontaan lool waaye nag gaañi Aboo Laab ni dégle woon ci jitub yonent boobu bàyyi nee nañu xal tene ji jot dañ ko génnee safara xooye falal ko mbugal waaw loo xam ci waajoo xam ne nag nekkut julit dégle ci jitub yonent Yàlla Muhammad rek ñu ne ko xooye falal mbugal loo xam ci waajoo xam ne gëm na alquran mu ngi koy jàng mu ngi koy jàngale tantal yonent bi tant bu xem nii dajale julit ñi jox leen ñu lekk jox leen ñu naan jox leen ñu sedd ñu naan ñuy tagg yonent Yàlla Muhammad muy génnee xalalam de joxe bi ay bëtam de génnee rongoñ lu ngeen xam ci waa jooju xaymam kenn mënu koo xam Abdul Muttalib nag dal de dem nag bam demee nag yàkkanti pour bugg a gis sët bi ndey Abdurahman ibnu Xoof ne ko bul ñëw de ñun doomi aadama yi sax jotaguñ ci moom malaaka yi ñoo koy rewli mu dal de toog bégaa ñi sottal ci moom ne ko pare nañ ñëwal mu dal de ñëw nag fekk yonent Yàlla Muhammad juddu nag indaale leer doomu aadama yi ku dul moom booy juddu deret ngay indaale dañ lay sanga nga door a mën a ànd ak nit ña rek loolu nag ki ma jàngal te Baay jàngal ko te mooy Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu wax nañu ne doomu aadama su nekkee ci biiram ndeyam dafay foog ne foofa rek a xam lu koy xamal ne feneen am na fu dul fii mu nekk nag mooy lekk yi ndeyam de lekk ak naan yi ndeyam de naan mu de ko fekk ci kol ba mu xam ne yii de feneen lay bàyyi koo fu dul fii muy kumpa nag fi ko yi fii bàyyi ko mu jiital boppam nag dëkkun kuni ba bañ koy wane yoon wa yonente nag moom xam na Ndakaaru xam na Ndar xam na Jolof xam na Saalum da jiitalante wut ci boppam xam ngeen nu mu defam ay tànkam la jiital xar ju mbaxab yaayam jaar ci fàll sàll wet gën a cëpp xam ngeen ne ku dul yonente boo ko cippeelu ci sa biiram day rek sa yaay dina dee waaye yonente rek la yàlla teralee mu mel ni ku tëdd ci sablal dem neex la rek nga ne cëpp mu dal di cippeelu dal di teen kaw bàyyi mu ne teen kaw googu lum lay wan mooy ku fasoo ko ñu koy ngay xol bët moo tax mu dal di teen kaw xemut ci teen kaw ga mu dal di rot sujjoot ne allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran
wa subhanallahi bukratan wa asilan la ilaha illa allah inni rasulullahi allahumma rafiqa la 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 tudd nañ jaamu jëf nañ jaamu su ko defee nag mu dal di juddu nag teen kaw googu bus li ñu koy wayal mu ne rafi ana rasul wa fi sale karaf ila kulli sadadin ma sallallahu alayhi wa sallam bam ko defee nag mu dal di juddu nag si jóot na dal di tàllal nag loxo ba banque ñeenti baaroom ñépp tàllal benn baaroom bi ngir de wane yàlla kenn la loolu la doon wane moo tax ndeysaan Abbas mos na ko koo laaj ni ko yow de Muhammad jaaxal nga ñu ñun de gis nañ ba nga juddoo de liir ngay joxoñ weer yi sa baaroom bii loolu lu ko waraloon mu ne ko weer yi moo ma doon waxtaanal ne ma Muhammad bul jooy yaa tax ñu bind ma yaa tax ñu bind jant bi yaa tax lépp lu yàlla bind mu bind ko sa benn toqab rongoñ rek bu mu dot ci kaw suuf de mu ne ko looloo taxoon ma doon joxoñ weer yi moom la bàyyi naan summa naqaawul badru summa tadalla am jiw moo sooru lil mu niil kamid sallallahu alayhi wa sallam bam ko defee nag mu dal di juddu nag indaale leer goo xam ne leeral na penku leer goo xam ne leeral na xarfu leer goo xam ne leeral na ngopp leer goo xam ne leeral na ngalandu xaatif yaa ngay bégle ci moom xaatif ya ca penku ngay bégal ya ca xarfu bégle Muhammad juddu na xaatif ya ca ndeyjoor a ngay bégal ya ca càmmoñ bégle Muhammad juddu na su ko defee niir ya dal da koy ñëw fukk yóbbu ko ca kaw loxob Aminatu bi dal di wéet mu dal di jooy ne wallaay yéen waa Màkka yéen a sàggan walla juraloon naa leen doom joo xam ne su ngeen sàgganu teen ba yóbbu ko yaaram yi danañ leen topp lakkakat bu leen topp dana leen fay galak waaye ndiketoo sàggan ngeen ben yóbbu ko bàyyi ne yóbbu huñ ko dañuy barkelu ci moom rek sàkku barke yaa gën a fi mu ne sin tuuti rek ma dégg ku ne toppoo bihil jinaanu wal janaan toppoo bihil bihaaru wal biraar toppoo bihil masaariqal ardi wa maqaaribaha wër leen nag moom géej gi ndax bu xetam lab wër leen nag moom asamaaw ndax mu nangoo taw wër leen nag moom suuf ndax mu nangoo saxal gàncax wër leen aljanna ndax mu teey ñeexal way dëkkeem mu ne sin tuuti rek ma dégg ku ne baxin xabila Muhammad dunya kulluhu est-ce que Muhammad ngam na àddina lépp mu ne sin tuuti rek ma dégg ferferi njanaaw ya naaw nañ ba tolloog suma mbagg ma fopp ma seen mbagg ya moom la Baye Khalifa magi Baye naan xafaqaatu tuyooru fiha min kalaamin lam laaki kaana nidaa sallallahu alayhi wa sallam mu ne sin tuuti rek ma dégg ko ne ahtahu xalqa adama wa maarifata siisa wa xullata ibrahim wa sajjahata nuuhin wa hubba daniyal wa siddata muusa wa xullata ibrahim wa lisaana ismail wa siddata muusa wa waqaara ilyas wa busra yaqooba wa sabra ayoba wa tahata yunusa wa fasahata salihin wa hikmata lootin wa sawta daawuda wa mulka sulaymana wa xismata yaaya wa soodo xeesa ak mi soo fi axlaaqi nabiyin wax ju foorango mu ne ma dégg ku ne jox leen ko bindab Adama moo jaa ndax xam ngeen bindab Adamaam boppam miim la dennam haddam dellu la miimam ñaareel ba mooy biit ba tànk yeeg loxo ya mooy deel ga moo tax jëmu jëw ju du dem safara mukk su ko yàlla na mee bugal daf koy soppi golo mbaam tugal waaye jëmm ji nga xam ne am na lu niroo lu ma la dul wax moom kenn du ko dugal safara su ko defee nag mu ne jox leen ko xam yàlla ak siisa xam yàlla ngoog
jox leen ko njàmbaar ak nooyin jox leen ko bëgg yàlla ak Daniel jox leen ko xarit ak Ibrahim jox leen ko lamiñab Ismaïla te moo de arab jox leen ko dëhër ak Moussa jox leen ko itam wegug Ilias jox leen ko it mbégam Yaqooba ma bañ ko sànnee mbubam Yusufa ma jox leen ko muñ ak Ayoba ga jox leen ko itam fasax ak Saaliyu jox leen ko xam-xam buy jëriñi Lóot jox leen ko neex baat ak Daawuda ga jox leen ko nguur ak Suleymaana ga jox leen ko mucc ak Yaxya ga jox leen ko dëddu àddina Iisaa ga jox leen ko mboolem ji koy yonent yi moo leen gën ndax ñoom ñëpp dafa amee seen jikko yi moom kenn te ñi ci des ñëpp ku ne sa jikko yi bopp nga amee mu ngi mel ni baay bam fii nekk moom kenn fardul jaame wala yëf yëpp moo ko téye woon ci loxoom tey nag dañoo seddoo yëf yi am na ñu jël neex baat gi am na ñu jël njàmbaar gi am na ñu jël taar bi am na ñu jël dara ci xam-xam bi am na ñu jël itam tabe ga waaye boole yépp ci benn loxo Baye ko defoon moom noonu la yonent bi meloon sallallahu alayhi wa sallam te dama leen wax ne Baye doon na gim doon na yonent bi doon na xaqiiqi la doon na ko ci jëmmam ja doon na ko ci meloom wa doon na ko ci xam-xam ba doon na ko ci jikko yu rafet ja ba mu ko defee nag kon yonent Yàlla Muhammad moo leen gën lu tax alquran moo wéral gën gi yonente yépp yàlla joxor na leen sa lalu na leen yaa Nuuhu jàng ngeen ko moos yaa Ibrahim arid anasa jàng ngeen ko yaa Daawudu inna jaalnaaka xalifatan jàng ngeen ko yaa Saalihu qad kunta fiina marjuwan jàng ngeen ko yaa Iisaa ibnu Maryama a anta qulta linnaasi jàng ngeen ko ndax yaa Muhammad jàng ngeen ko déedéet xam ngeen luñ koy waxam yaa ayyuha rasulu balix yaa ayyuha rasulu laa yasinka yaa ayyuha nabi jaahidil kufaar yaa ayyuha nabi isa talaqtum yaa ayyuha nabi lima tuharrim yaa ayyuha nabi ittaqillah yaa ayyuha nabi hasbukallah yaa ayyuha muzammil qum ilayla yaa ayyuha mudassir qum loolu la ñuy wax waa ji waaye yaa Muhammad doo ko jàng mukk looloo tax Baye xool ko ba mu yàgg mu ne ko inna qanaa lanbiyaa faqasa lanbiyaa inna qanaa lanbiyaa faqasa lanbiyaa inna qanaa lanbiyaa faqasa lanbiyaa koy nga yonent yi ci yaa ayyuha rasul yaa ayyuha nabi yaa ayyuha muzammil yaa ayyuha mudassir loolu nga mënee gaañ loolu mooy juddu yoon ci Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam juddu boobu nag waykat yi way nañ ko bu sëriñ ne laylatul mawlidi la si kaana léegi li sororun bi yawmi wasla wa tawalat muslil hawatif anqad walidal mustafa qalana wa tadan iwanu kisra wa lawla ayatun min kama tabal bina wa qada kullu bayti narin wa fi kurbatun min qumudiha wa bala sallallahu alayhi wa sallam maam Maodo ne ko ca nuuniya wa mawliduhu bihi salafun wa xayrun wa mawliduhu bihi salafun wa xayrun wa mawliduhu bihi salafun wa xayrun wa bihi taasimin jaa'u sijoni ala sururin mulukilaha jubolon wa najmul kufri sonaksil mayni maam borom Tuuba ne ku ci jasbu nuurul asimi qad yara bihi qusuru qaysara man kana bi ummul qura makkata khayrul urumi Baye Khalifa ne ko anta lil kawni bajatun wa bahaa wa tajalat bi nuurika salmaaw cappa coli gi lépp ñëpp gi daj dëpp gi ne ko nooru samsin tabasaqat inna samsal musala sa salama dalalali waa jàngoog bam ko defee nag bi ko gaañi woyee way yooyu jidub yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam yi xew na ci
am na benn waaye bu ñuy wax Abdoulaye ibnu Jaxsin ibnu Nawfil dafa samp xerem mu daanu mu sampaat mu daanu ba muy ñetti yoon mu gëdd xerem ba ne ko loolu yow lu tax suñ la sampee nga daanu rek suñ la sampee nga daanu mu ne noppalu leen sa nga way jëkkër way mu jigéen na àddina demee na mbooleem nguur yi amul benn buur buy fanaan ci lalte ñëpp ci suuf la ñuy fanaan loolu xew na ci juddu ba xew na ci juddu bi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mu bisaan dafa gént ak gént ay fasi yaaram yoo xam ak gëlee mi cëmb ba ca dex ak dij la taga ñu tasaaroo cere loolu jaaxal ko lool mu ne man de damaa gént goo xam ne damaa bëgg ku ma ko firil te du ma la wax ne nangam laa génte yow yaa koy xam ci sa xam-xam rek ñu ne loolu day sa tiiw ca saam rek moo ko man mu hebal jarbaatam bu ñuy wax Abdul Masi jox ko gëléem ne ko demal nga laajal ma suma génti gi waaye bu ko wax dara de déglu ko rek mu ñëw nuyoo fayut ko mu sadd ko ay way asama am yasmoo kisriful yaman am xaada fi fadal bi saawul hinan dafa taxam sa ngan man di dangay nelaw mu ne xifeet xool koog bëtam yu xonq ya ne ko Abdul Masi dikkal nga seddes nañ ci yéen kem fukki tóor ak ñeenti yeeru son ci tabax ba waaye boo demee nga ne ko nag pour mu ñëw te nettali loolu nag gaañ a kontaan danañ jeex léegi fukki yëpp ci jamono yoon ci Yàlla Muhammad lañ dee ñeent yi ci des nag ñoom ci jamono saaba yi ki ci mujj jamono yes la jur na jamono Omar ibnul Xattaab loolu xew na ci juddu bi jëkk juddu bi yonent Yàlla Muhammad jinne yi dañ daan tegale de sàcc ak dégg jinne daf daan sëgg moromam jinni tege ci kawam ba jinni jëy mujj sës ci asamaaw ju jëkk ñuy déglu car-cari xalimba xudratu yàlla ga suñ ca déggee génn dëgg yokk ca juróom-ñeenti nar booba ak bu xaaba niir woon na kere ba yonent Yàlla Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam ñuy fàq bi di jum nag de leen lakk moom la ñu baanaan rajama jam na ruj mi biddiw ya de way jam somma foofale ku la rejimin sepp seytaani si njam halamal xaawu fa géeyam yàlla hoo himal min kamalin cing mat kera ba yonent Yàlla Muhammad juddoo la safara wa fay gamaj xandak fan la goy xam ba ñag bariñ matama bu hayrata saawu ñiis lali nguuri Faris ya dammo seen xërëm ya jettu mokk mu mel ni dañ koo laaj Baye nag ne ko waaw loolu yépp lu ko waral Baye ne mawlidun ab juddu la xayara boobu gëlëm loo na alxaqoola xel ya bii ci juddu boobu lil xaasal ak fondement lil xaasal ak set lil Mustafa ñeel yonent bi jasili na waari kay aji bari ji may kooku mooy yonent Yàlla Muhammad Baye ngi daw xaat la Busiri waxoon ci am siya bane wa badat fii la daa ihi mujji saatun mu ne kuy yónnee gudd xam mujji saat li xaasaat lay xam Baye ne Busiri yu dey mën naa ko may mu gën maa dégg arab waaye mayu ma ko mu gën maa xam yonent Yàlla Muhammad wax na dëgg ba mu ko defee nag Baye ne maa ngi tatagal maa ngi ndokkeel niir bu rafet wa maa ngi tatagal maa ngi ndokkeel aji taba janga xam ne joxe xaakoon la mu ne waa ñaan dana ma ndokkeen ay lan ati li bintin ñeexal doomu jigéen li waa jële ko ban waab an jabat jur na mu bil xataami ci sanga ba saa fi sulaar yi ke aji sell ji xel mu ne sabaqat jiitu na fil faqaari ci puukare ku la fataatin sépp ndaw si jigéen an jabat jur na mu bili duril yatiimi ci wurusu duril wéer wa alqaali ka aji seer mu ngi la bëgg a indil nag bés penci Baye mu ne jigéen ñi dañ doon puukarante ku jur waliyu ne jur naa waliyu
ku jur kaan ne jur naa kaan ku jur Fodé ne jur naa Fodé ku jur ab yonent bi ne jur naa ab yonent bañ waxee ba pare Aminatu ne yéen ñëpp wàcc leen gàngu naay gi ma xéeg ñoom ñëpp ñu dal de wàcc Aminatu dal di xéeg gàngu naay gi ne yéen ñëpp noppi leen maa jur sa nga way jëkka way mu jële dal de jël puukare ma Baye mu ne yonent ku gaawoon màgg la nag gaaw na màgg li nit daan màgg ci weer ci bés la ko daan màgg li nit daan màgg ci bés ci waxtu la ko daan màgg li nit daan màgg ci waxtu ci minute la ko daan màgg Baye mu ne ñaari weer muy raam ñetti weer muy yàngaa juróomi weer muy cokor juróom ñaari weer muy waaxu juróom ñeenti weer mu gën a dégg arab te gën ko fasaale ñëpp fukki weer muy sànni fett foo xam ne waxambaane wu ñaar fukki ak juróom mënu ko faa sànni ngir dooleem ju rëy gannaaw bu mu juddoo nag te xat ma yonent bi juddoo nag jigéen ju xam doom rek góor lay doon ba atam Muhammad ya lañ ko tuddee woon jigéeni Taayif ya nag dal de dem ca xàll ba ñu ne dañ doon waxtaan foofa la ne xaatifu rabbaani fekk xaatif nag bàyyi ne nañu mooy loo xam ne dangay dégg baat ba te gis jëmm ji xam naa loolu téléphone yi ñoo ko wuutu waaye téléphone yi gaa ñi bari nañ man day liggéey loo xam ne ki ngay téléphoné dangay dégganteeg moom da ko xool su ko defee nag foofa lañ doon waxtaanee nag foofa la leen xaatif ba fekk ne ay yéen jigéen ñi le walaay doom juddu na ca Màkka ku ko nampal da nga am texeeg àddina ak texeeg alaaxira jigéen ñëpp buura ndoor am nañ luñ war nag Alimatu Saadiya moom it buur waaye xamul lu mooy wajanu mbaam wu yéex te gaaña war waayu gaaw lañ am départ nañ nag gaañi jiitu nañ ko Makka waaye ñoom it buñ ñoo laaj doom ñu jox leen ñu gaaral leen yonent bi ñu ne ko waaye kooku de moom ku ko nampal da nga xam paay waaye doo xam buuñaa ndax bam amee ñaari weer ci biiram de am la baayam de nga ne kooku de ku ko nampal da nga xam paay waaye doo xam buuñaa te ñun buuñaa lañ bëgg kenn nanguuta nampal yonent bi ñu bàyyi ko fi Halimatu it de benn ñaar rek de benn ñaar bi agsi kër gum nuyoo ne man doom ju ma nampal laa bëgg xam ngeen luñ ko cay tegalom ni nga woñ soo ak ni nga bare sagar xanaa koo nampal doomam mu dee kenn nangu koo jox doom ya muy hut nag ba yàgg mu doxam ñaxtu li Ndakaaru yi def ne est-ce que ne man ànd ak aw nit ngeen di hut ña nga àndatoon ñëpp xam lu ñuy hut yow ma àndoon nag ñoom xamoo dara am koo xam ne yaramam daw na ci wax ji mu ne ko wax nga dëgg de waaye kër gale de doomang fa nañ dem ma won la ko waaye aha doom juñ belli la de mu ne may dañ maa belli nañ ma won rek mu ànd ak moom ñu dal di dikk kër Aminatu nuyoo Aminatu fay leen mu ne ko kii ma àndal de doom jum nampal la bëgg Aminatu ne ko doomang fi de waaye juñ belli la mu ne may de dañ maa belli ñaar ñuñ belli nag suñ àndee yàlla mën na xéenal seen mbit moo tax ñi tiim taabal ji bokk ak man melo ma ànd ak ñoom xar ca xar ya béy ca béy ya nag ca nag ya ba mu ko defee nag moo tax Baye Amadou Tidiane bi tey waxoon na ma ca tey ba mbiteen ne ma dangay laxas dem jàngi ki ma lay booleel nag mooy Omar Fati Diallo Niass suma doomi nijaay la aman Mati Niass moo ko jur man Marème Jome moo ma jur te nit ku nekk kam bokkat melo moo ko dàqa jàngal laxasal ko dégg ndigal googu ndax moo ma tarbiya dégg ndigal googu ak laxasal waa jooju mu dema teralal darsu yi su ma teralee darsu génnee hadis boo xam ne hadis bu tumaranke la ñu de ko tuddal moom dafa amoon ay tuddukat fu ma mën a nekk ci ñeseen nag daañ ma jëli su ma ñëwee mu ne ma Babacar toogal Baye def maa waxoon ne jàng dégg rek la
del jëkk ci jàngu bi dafay mujj yow it gannaaw lee la tax a jóg toogal may tudd hadis yi ngay dégg lu la ci jaaxal ma firil la ko su boobaa danga dem ba mën a waxtaan ak Fodé yi noonu laa def mu dama tuddal ba mu jëg dundam gàmmo goo xam ne génne na hadis bu tumaranke ca gàmmo ga rek la may waxee ne Babacar Thiam takkal su ma ne takkal rek ma takk mokkal kooku mooy Cheikh Omar Fati Diallo mooy hujjatul haarifin mooy ki nga xam ne Baye waxoon na ko ne ko del jëkk ci jàngu bi dafay mujj muy mujj de gàgganti Fodé yi ku yàq masque sax mu ne la sa masque gi yàqu na te buñ ko seetee muy dëgg kooku noonu moom li mu war a doon du ma leen ko wax ndax moo daan toog fii de wax ak yéen ci alquran de wax ak yéen ci hadis te du ca juum kooku mooy ki nga xam ne moo ma jàngal Baye ko jàngal mu jàngal ma te loolu kat beneen maa xamala su ma digganteeg Baye Omar rek a fi dox ba mu ko defee nag alimatu nag Aminatu dal di yëkkati doom ji liir bi jox ko te jàqoon na foogoon na ne du xam doom mu jël liir bi kontaan lool dal de koy jël nag waral ko ci mbaam mi ndikete ci gannaaw ak mbaam ma la ko waral dóor mbaam mi bañ mu dóor mbaam mi bañ mu gëdd mbaam mi ne ko loog yow bi ñuy bàyyi ko Taayif yaa gën a yéex ba suma bokk yi raw ma te ñuy bugg a ñibbi nga bugg a yéexaat ba suma bokk yi raw ma mbaam mi ne ko déedéet du yow de du déedéet du man de yowa mbaam mi laa wax de mbaam mi ngeen xam muy ñaa moo ko wax ne ko du man yawa yow yaa jël xilimaan yi mul ko malakoot féetale ko gannaaw xilimaan nag su feetee gannaaw julli ga dafay jangar soo buggee ma dem suma yoon jëlal xilimaan ji nga féetale ko kanam mu dal de jël Moustapha sallallahu alayhi wa sallam dal de koy teg ci kanamam mbaam maa ngay cal ba romb fu den nga ca buntu kër ga fu den nga ne mu xeet ak i bànqaasam ak i xobam ak i reenam de bëfi ba ci kanam yonent bi mu ne cëpp ci kanamam ne ko labbayka sayyituka anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mbaam mooma nag gaa ñaqe yoon dañ asbahat saa'uha jiya'an sunaan suma raahat be hak si saa kalhaali asbahat suwalan hijabun wa anza ma biha sa'ilun walal ajfa yan nañ yàlla fayal Baay Ñas moo jël ku mel ni man formé ko ba mën a wax ak jamono te ku dul moom ñamel ni man ci feneen ñu ngay lang ci oto di ut dépasse ku préparé nag pour nga jox ma dépasse pour ma langal la ca sa oto dencal dépasse Baay dox na si ba digganteeg loola moo tax ci caaxo caw fiyoor dama ànd ak Serigne Ousmane Fati Ñas mu ñëwal si tool bi fekkoon ma uti asaka ca caaxo may si kar nag te moom Omar doomam wax na ko léegi du tànqam lu si kar du tànqam lu tegu yonent bi kuy laaj asaka kay su fekkoon ne keneen nga woon dangay yónnee saax rek yónnee ko waaye mu dal de ñëw nag laaj bang ñu jox ko mu toog mu dama déglu ba yàgg mu ne ma Babacar Thiam maa ngi lay ñaanal yàlla bul taxawalati ci bul taxawalati sa soxla si kenn lépp loo bëgg rek yàlla bàyyi yan na bàyyi dox sa digganteeg loola fajal la ko ñaan googu nangu na de mu ne ma nag dama bëgg nga jàngal ma laam ya ci buntu mu mujj bi ma jàngal ko laam ya mu jël jàllaabe solal ma dala yëkkati xaalis bu bari jox ma ne waa caaxoo gis ngeen nit ku nekk dikk na fi laaj asaka waaye kii ni muy laajee asaka du ñëpp ko koy laajee waxtu muy laaj asaka ku mënoon a joxe benn joxel ñaar ku mënoon a joxe ñaari joxel ñeent laajam asaka kat gis nañ ko ci waxtu wu nekk waaye kii nag moom laajam asaka ma leneen la kooku mooy bàyyi gaa ñi fi toog su ko defee nag Halimatu Saadiya daa ñaqeyoon nañ mbaam maa ngay cal mbaam maa ngay cal ba gaa ñaqeyoon
mu doublé leen gaa ñi ne est-ce que ne ñun démb yaa gënoon a yéex bañ gën yaa gaaw tey nga gën ñoo gaaw lu xew mbaa mi ne leen du ma mën a xam ak yéen di man maa xenu sa nga way jëkkër way mujj ku xenu sa nga way jëkkër way mujj nag war laa niroog ña ko xenuwul moo tax ma gën leen a gaaw mu dal di xàgg Taayif nag bekkoor a fa nekkoon ba yonte ba Alimatu Saadiya duggee yonent bi rek naataanga dal di remplacé gàtt boo laal gannaaw am na xenaat rek boo rattee meen mbann moo hubbi mu gën a neex ndoxam kaafoor gën a sedd galaas xiwal gu réy woowu nag ci la yonentu màgg gaa ñi boole koog sàmmi Alimatu Saadiya yi bu ñuy sàmmi seeni gàtt ñu boole ca yonent bi waaye xoolal kimtaan li yàlla jëkk a def mooy fu mu jublu ñax ma dal di ni tax fu mu woon gannaaw ñax ma wow buñ ñibbisee ñiy sàmmlu nag ne ñun dey gis nañ kimtaan sàmmi Alimatu Saadiya yi dey xanaa fi ñu leen de sàmmalee bokkut ak fi ñuy sàmmalee ndax ñoom Alimatu Saadiya gàttam yaa nga lëy ñu ngi rafet ñun suñ gàtt yaa ngi songoŋ ñu ngi làpp ma ne xaw ma ñoo bokk fu ñu leen de sàmmalee waaye xam naa ne bokkuñ ko leen de sàmmal ndax ku yonent Yàlla Muhammad de sàmmal sa caawa dafay rafet ndeysaan nag ca caawa googu nandal jot na nag ñu dal de jël seeni baat da ko yaam ci seeni goj wala boog ñu jël seeni goj da ko yaam ci seeni baat yonent ne waaw lu ngeen jublu ci lii ñu ne dañoo bëgg a nandal suñ gàtt yi yonent ne leen nandal gàtt jarut ut buum deraw ci dara topp leen ma rek ñu topp ko rek mu dal de leen làqoo aw doj rek kat daa tànk ba ndox ne jàll mu ne ñëw leen nandal gaañe nandal seeni gàtt xew na ca nampal ga xew na ca nampal ak yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam xawaas yi ne amoon nañ xur woo xam ne gaynde gu dàngang moo ca nekk ku say gàtt woo ñëbe dugg ca xur wa rek gaynde ga yéy la gàtti Halimatu Saadiya yee woñu nag am ci woñu dugg ca xur wa yonent Yàlla Muhammad jóg ak taaram bu rëy ba nag mu ngay daagu ndaagaayam lu jekka la jëm ca gaynde ga gaañe yu waxoo yaa Muhammad foofu gaynde gu dàng nga fi nekk de mu ne leen yàlla wala rante naag borom seen lii ne bu leen laal suma waa ji yàlla wala rante naag borom dangar yi ne bu leen laal suma waa ji yàlla wala rante naag borom ñaw kay ne bu leen laal suma waa ji moom la busiriyu naan hamma qawmun bi qallihi fa aba sayfun wa faati safuwa sallallahu alayhi wa sallam mu dal de xàgg ci gaynde ga nag xettal ko loo xam ne kenn déggul ko xanaa ñu gis gaynde gay ngawul da dem ba kenn gisatu ko loolu xewoon na ci nampal ak yonent bi xewoon na itam yonent bi ba ko Alimatu nampale dem am ñaari at booba lañ ko feral bañ ca tegee juróom benn weer mu xànd ak gone ya foofa mu xànde yow nag gone ya nag Jibril ak Mikaayil ñëw ngir nar a xotti si dënn ba Jibril moom la yàlla yónni ci yonent yi waaye Mikaayil nag mu amee wërsëgi doomu aadama yi Jibril ak Mikaayil ñëw nag feeñoo xale ya nelaw till xale ya daw ñu feeñoo yonent Yàlla Muhammad nelaw waxambaane Jibril nag Mikaayil am koy laaj Mikaayil ne ko aw huwa mu ne ko huwa ndax mooma mu ne ko waaw moom la ñu ne de koy daane xotti dënn ba Jibril moo xotti ci wàllu ndejoor bi Mikaayil moo xotti ci wàllu càmmooy bi ñu dindi lumbu wu ñuul wi nga xam ne ku mer moo la merloo ñu dindi ko sànni ko suñ ko ci defu toon mu manqué doomu aadama te yonent bëgguñ dara lu manqué ci moom waaye ki ko ci def nag mën na koo dindi ci gannaaw bu mu ko ci defee su ko defee nag yonent yi nettali yonent mu ne
ma dégg ko ne peese leen ko fukk ci xeetam ñu peese ma ak fukk ma lënga leen ñu ne peese leen ko téeméer ci xeetam ñu peese ma ak téeméer ma lënga leen ñu ne peese leen ko junni ci xeetam ñu ne waaye bàyyi leen xale bi waaye su ngeen ko peese woon nag ñañ kaw ak ñañ suuf it mu lënga leen ndax mooy basatul ak waali mooy xam ak mbindee fii loolu nag leer na ñi xam yàlla waaye ñi ko xamul nag maa ngi leen di jox misaal mu ngi mel ni ñaari junni yi nga xam ne moom la ma bàyyi jox léegi junni baa ngi ca biir ñeenti téeméer yaa ngi ca biir ñaari téeméer yaa ngi ca biir téeméer baa ngi ca biir juróom fukk baa ngi ca biir ñeent fukk baa ngi ca biir ñaar fukk baa ngi ca biir fukk baa ngi ca biir juróom baa ngi ca biir ñaar dërëm yaa ngi ca biir waaye soo xottee kayit gi nag xotti xaale nga xànjar waaye kayit ngay xotti ku bugg a xam nag fu xànjar nekk ci biir kayit ba boo xottee kayit xotti xaale nga xànjar demal ci Baye Adi Ñas kooku moo koy xam le sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne foofa moom yonentu boobu baarul xerfaani mooy géej ak xam yàlla su xagoo xottef na ko xalal ardi ci kaw suuf waaye walakin li fi nekk xamoo sel ma xameñ foofu ñoom xeefari makka fi dalalin way nekk lañ ci réer bu siiw nag ne lañ def ci dënab yonent bi day way siiwal yi siiwaluñ ko bàyyi ne ah naam siiwal nañ ko soo bëggee xam lañ ca def nag jàngal suma lam ya bi ñu ne ko bàyyi aadi loo wax mu ne waa saawu feesal nañ ko bi ma saa ca lañ feesale ko loo mën a xam-xam waa saawu feesal nañ ko bi hikmatin ca xam-xam buy jëriñ waqi saali nag ji koy rafet loolu lañ def ci dënab yonent yàlla Muhammad ba sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nag ba mu amee juróom benni at te mooy xaama sittin min umrihi ma tatilu mufaridan baadin bi xayri misaal booba la ko yaayam yóbbu Yasriba nag ci ay nijaayam wala doomi nijaayam bam demee Aminatu dal de jot ci feebar ba feebaram ba sa fa nekkoon Aminatu jot ca feebar ba bam ca jotee loolu mooy sabab ak génn ak àddinaam nag ci feebar boobu ci la des waaye ba muy génnat àddina nag mu ngay dénkaane mu nga naan wa kullu kasirin yaf naa lu bari dina jeex ba mel ni mosta am wa kullu jadidin baalin lu xees dina ràpp dañ sànne ko ca sën ba wa kullu hayin mayitin kuy dund da nga dee man Aminatu danaa dee waaye su ma tagee dana fi des wax na dëgg de ndax fii ci Guinaw Rail doomam ji lañ fi tàntal te xam ngeen ne ku tagg doom da nga tagaale yaayam saka yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam malaaka yi dal de dengoo jooy dem fa yàlla ne yàlla dañ koo fasoo jirimal baayal kom ba mu xamee ñaari weer ci biiram de am nga rëy baayam mu xam juróom benni xat nga yee rëy yaayam muy jiril de baayoo lu tax nag yàlla ne leen damaa bañ ku dugg ci moom aw tur dama bëgg lépp lu mu amati ñu xam ne maa ko ko jox te danaa ko yar te danaa rafetalam yaram moo tax yonente def daan wax ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla yar na ma te rafetal na suma yar yonente tiim ko jooy nag ndax gu nekk juróom benni xat ànd ak sa yaay mu des ci tukki ma ngeen doon tukki yi loolu mën naa jaaxal ndaw mu dal de jooy Abdul Mutalib ne ko noppil man maa lay delloo Makka Abdul Mutalib moo ko delloo Makka xamee ko bam ko amee nag Aminatu ci boppam nag ñu suul ko fu ñuy wax Labwaa Abdul Mutalib amee ko ba yonent dundee bi xam juróom-ñeenti at téere yi nag li ci ëpp juróom-ñetti at lañ wax waaye dégg naa ci kaset Baay ne juróom-ñeenti at la woon te nee naa la waxtu woo weeranteeg téere yi dama lal Baay rek la Baay wax moo gën a wér ba mu ko defee nag ba mu amee juróom-ñeenti at booba la Abdul Mutalib génn àddina ñu dénk ko Abu Talib nag moo ko yar ba ni ko yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam moo tax Baay ne xaama sittin caatam juróom benn min umrihi ci dundam ba moom yonente bi maata tila dee lu mu ndeyam faridan muy aji weet baadin muy aji feeñ bi xayri misaalin ci lu dul kem foowa moom yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam baada laayil jëlil gannaaw yàlla mu màgg ma jëlilul qadri ku màgg dara jala lu yonent bi màgg bul ko wax mu ko ne yàlla la waaye waxal ne gannaaw yàlla mu màgg mi de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku màgg dara jala
wal wasfi ak melo dax bayil maa xaddalala maa xaala dalaali waxi way réer ñi waxi way réer ñi mooy ñi ne woon Iisaa yàlla la Maryaama yàlla la yàlla la bul wax loolu de waxal ne yonent bi day gannaaw yàlla mu màgg mi ku màgg dara yàlla loolu moo gën a dëppoog xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy Baye allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatim uliqal qatil lima بالحق بالأقرب إلى صراطك المستقيم ولا عليك قدري ومقدار العظيم بصر الدجلنا بالهادي كي ينتبه نبينا ينتبه تران بولسين مثل موسى كم موسى الكلمة كده كن واخد بعد البسالي كأجي فين يلان جنبار دلائل النبوة ينتبه ku ci nekk bégle nga ci yonent yàlla Muhammad wax say nit ne leen dina ñëw suma gannaaw Muhammad bu dikkee nangam lay mel bu dikkee nangam lay mel waxtuum ñëwee nag wa ci leen seen diine yi dem ànd ak moom moo xamee diine ji wét Musaa wax na ko ñooñ Tawreet Iisaa wax na ko ñooñ Linjiil te mooy Évangile Daawuda wax na ko ñooñ Saboor ñoom ñëpp dégle nañ ci seen nit ñi ne àndalee nag Muhammad mooy ki nga xam ne moo xamee diine yi dëgg tey su ko defee nag waaye ñooñ alul kitaab dañoo xañaan te bàyyi mu ne kañaan dafay nëbbu xam-xam ci seen kañaan googu nag ci la yonent bi àndee xoo nag Abu Taalib wax naa leen ne ba Abdul Mutalib gaañoo Abu Taalib lañ ko jox Abu Taalib bëgg ko lool buy lekk ak moom buy tukki ànd ak moom buy tëdd ak moom mu dal di ànd ak moom nag gannaaw bu yonent amee fukki at ak ñaar ñu dal di tukki saam bañ demee ba jub saam ñu toog ci benn kër garab benn labbe bu ñuy wax Bahira Raayib dale leen seen gis ne yonent bi niir waa ngi koy xeral jant baa ngi koy xeral mu xam ne kii de mooy yonent xeet wi mu dal di dikk nag ci xaafila bi ne leen yéen day dama leen bëgg a invité añ tey bu kenn añee ci poosam tey yéen ñëpp maa leen gàddul xañ nam ko waxee woon mu dal di dem jox jabar ja dépasse mu togg añ bu doy ba añ ba matee nag mu dal di ñëw yónnee ci ñoom nañ ñëw xañ ba ndaw la demee nag Abu Taalib ne yonent bi yaa gën a nekk gone ci yoon wi toogal gardel ñu suñ bagage bi suñ xañee da ñëw rek ma jëndal la xañ yonentu musta werante sallallahu alayhi wa sallam lu ko kilifaam wax rek loolu lay def mu dal di toog nag toog ne mu ngay garde bagage ya gaañe dal di dem nag bañ demee bay raaraayu gàttandu leen ne leen ndax nii ngeen xem ñu ne waaw nii lañ xem mu ne ndax nii ngeen xem ñu ne waaw nii lañ xem ba muy ñetti yoon mu xam ne ku laajati xam na loon nam mu ca laaj ga ñu ne ko xemuñ ñii de am nañ ko ne si tuuti soo xam ne suma doom la moom lañ wàcc ci bagage ba mu gardel ñu ko bàyyi raa ne leen nga ne loo ko waxee sa doom nga waxam mu ne ko waaw mu ne ko kooku juróo ko de dañ la koo jural kii ba mu xamee ñaari weer ci biiram de am la baayam de ba mu xamee juróom benn at yaayam de kii jirim la baayo la mu ne ko wax nga dëgg de suma doom mi mbokk la ku ma bokkante ak baay moo ko jur mu ne ko noonu lay demee mu ne ko waaye nag li ma lay xamal mooy kooku ngeen bàyyi mu gardel leen seen bagage bi moo waral xañ bi de mënuma leen a forcé ndax juruma ko waaye li ma wóor nag mooy bu ngeen ko indiwul du ngeen xañee suma xañ bi ñu dal di dem jëli yoon ci Yàlla Muhammad xarxanam baa nga mel ni jantam jolloor mu ngay daagu ndaagaayam lu jekkala ànd ak ñoom ndaagaay la mooy lan Busiri yoo ko tagg dëgg Busiri yu mu ne seydun ab sangala lax ko hoo joojiree xam jattaba sumu muuñ la
yonentu bu daan rey Daawud xaqataay def daan muñ Baye doon na ko ci wal mas yu dox ba way naa ndànk la Daawud parampara ni yoxóot te Daawud timpaañ ni tubaab wa noomo hoo nelewam ya def faawun nga mentu la mu ngay daagu ndagaayam lu jëkkala rek ànd ak ñoom bañ jëmee ba jubleen Baye daal dal di sotee ca taxam ko ma rek dal di dikk gàttandu ko gone noo tudd mu ne ko Muhammad kuy sa yaay mu ne ko Aminatu kuy sa baay mu ne ko Abdoulaye mu ne ko ajal yow niñ la jàngee xool lañ la fekkee yow yaa ñu gën a wóor ci suñ doom yi ndax suñ doom yi xamuñ seen ndey yahuruñ nañu seen ndey yow nag niñ la jàngee xool noonu lañ lay fekkee yaay waaja dal di korosé yonent bi nag wala korosé Abu Talib ñu dem waaye dalal na Abu Talib nag fu mu dalalul kenn su ko defee nag luñ defal gaaña defal Abu Talib ñaaram ba ngan nga matee ni ko Pape Amady Diouf de waxee ba ngan nga matee nag mu dal di dikk ne ko kaay ma laa xela biig su fekkee ne am nga ci sa doom ji soxla wàññeekul ak moom ndax melo mi humput ku weex humput ku ñuul te yow dañoo xañaan xallak saa rek juróom-ñaari gawar ne jalañ Baxeera dal de wàcc gàttandu leen ne leen fu ngeen jëm ñu ne ko ci bés bii ci waxtu wi ci saasi dañoo jàngoon ne baraxli dina wàcc tey saam suñ dikkee fekk ko mu bokk ci arab ñu rey ko bokk ci xem ceeg arab ndax jooju teraanga jomb na arab su fekkee ñëw nañ fekk ko mu bokk ci ñun nag ñu xam ne gàcce ngaalama ñun yàgg na ñoo doon sang Baxeera ne leen ndax man ngeen a fanqulu yàlla dogu ñu ne déedéet mu ne kon doxu leen dara si yàlla na ne dina ko yónni munu leen ci dara ñàkk ngeen bopp ñu dal di wàññeeku mu dal di dikkal Abu Talib ne ko waxoon naa la ko wàññeekul ak moom ñii moom lañ doon seet si moo tax bàyyi ne xabba saa baax na Ibrahim foo de seen jawa saa kati koko se bàyyi naa mooy Baxeera raayib summa nastora topp nastora abda yaa feeñal nañ ñoom ñaar lil jamaali ci tarab yonent bi nastora itam xeesa dafa toogoon ci génn déem ba mu toogee ci déem ga nag ba muy waaj a dem mu ne leen déem gi maa fi mujj a toog kenn dootu fi toogaal lu mooy barax liit ku ngeen gis mu toogaat fi rek bu leen werante xam leen ne mooy yonent xel yi dale bind leetar ba baxee ko xalifa ba sës ci moom kooku ba muy dem moom it mu jox ko xalifa ba sës ci moom ba leetar bu mujj bi nag xalifa bi mooy nastora yonent bi nag dal di ànd ak gaañam ñi ñu ñëw ba ca déem nga ñu dal dafay toog ba ko nastora séenée rek dal di sotee ca taaxam kaw ma rek jiital bopp ba jiital dox ga ne ñëw samp dox ga ci kanam yonent bi waaye lu xokkut bant xokkut ko de waaye wax naa leen ne nag lu yàlla defal xeeti yonent bi yàlla defal na ko taalibe Baye fii ci Gannaaw Rail fi la amoon benn sikkar ci kër Bakar Faal ci ba soxnaam suñuy wax may mu ne yaa Juuf gaañoo ñu de ko sikkaral nag te booba waxambaane yàlla laa fu ma neex sànni suma baat bi te du kan may tudde yàlla de tudd yàlla de tudd yàlla de tudd yàlla bi nga xam ne gaaña xaal nañ benn waay bu ñuy wax fa de ndëpp fekk mu ngi boot doomam mu xattar bi doom ja rek ne ko taw ca tabal ja taw jakal àddina bi yëpp ko dégg waaye lu xokkut banta xokkut xale ba moo tax ma ne leen lu yàlla defal xeeti yonent bi yàlla defal na ko taalibe Baye waaye na taalibe yi xam seen bopp nag ma ne waaye na taalibe yi xam seen bopp ku bëgg ñu xaral la baax dangay xaral yàlla baax Baye wax nañu ne xam-xam bi ngeen am da ci yëngatu yéen ñëpp ci man ngeen ko jëlee te yënguwuma te itam xam-xam boobu am na ay xat ma di ci waxtu su ma ci waxee téere laa ciy waxat te terewul maa leen de jàngal de leen jiite kooku kum do sa sëriñ boo defee lu la neex tegoo ko fen te kat gaañi waxtu way nit kay fecc da ko booleeg sikkar booba xol ba nekkatut ci yàlla fecc moom fo rek la
kon ku tuddee yàlla da ngay wéet te kat ni ñuy tuddee yàlla yépp Baye indi na ko. am na benn waay bu ma wax ne te kat du taalibe mu ne ma fa Baye jëlee sikar ba ko fa Baye jëlee baxu fa dara kon sikar yooyu mënuñ koo dajal nañ ca dem sikar yi Baye yépp sikar yi wéetale yàlla la sikar su jëkk sa mooy lan la la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha te kat buñ foontu loo xam ne Baye Mbaye indi wut ko woon ci faylu bi loo xam ne Sidi Ousmane Ndiaye indi wut ko ci woon loo xam ne Balaaji Cheikh Omar Touré ca Serekunda indi wut ko ci woon loo xam ne Sidi Ali Cissé mu mag ma indi ko ci woon loo xam ne Alaaji Ousmane Fati defu ko woon loo xam ne Omar Fati Diallo defu ko woon ku ko def ci faylu bi yaa ko fi indi kon nañ dem ci ñu bang mag ñi amee nañ faylu bi te dara yënguwut ñun nag mu nekk ci suñ loxo rek ñu commencé de fugg ak a yuuxoo ka wéqu loolu doyut te kat amul dara lu des lépp Baye wax na ko kon nañ dem ci waxi Baye suñ demee ci waxi Baye danañ jëriñu waaye buñ demee ci waxi suñ waxi bopp nag duñ jëriñu waaye nag Baye Niass ngeen baal ma ne Baye Niass ngeen baal ma lii may bëgg a wax maa ngi koy wax am na ci loo xam ne nag moom sëriñ si nga xam ne ñoo joxe lijaasa yi ñoo ko def lu tax dajeeg nit xamoo ko xamul la tarbiya woo ko xamul ndax tarbiya naam de bind lijaasa jox ko waxoo ko ne demal defari de demal yàqi nga ko wax waaye su fekkoon ne ni lijaasa li lijaasa laaj la dangay ànd ak nit ki tarbiya ko tarqiya ko dox ak moom lis mu saati dox ak moom lis mu saani dox ak moom siru siyaara da nga xam ne li nga xam xamal nga ko kooku boo ko lijaasalee fa nga ko teg wit na waaye dajeeg nit ki xamoo ko xamul la xamoo ndax tarbiya na am déet wala mu jox la hadiya wala mu wax la lu la neex rek nga signé lijaasa jox ko kooku bu yee lu yàqu yàqu yàq de ma ne gaa ñi nañ dellu ci waxi Baye nañ dellu ci waxi Baye def nañu xoon yar leen bakkan yi Baye def nañu xoon man Ibrahima may yar sëriñ si yéen sëriñ si yéen ay yar taalube yi mu teg ca ne man nag ñi ma yar xéwén nañ xaw ma yéen nag ñi ngeen de yar baata ngoog kon nañ dellu ci baat boobu gannaaw Baye moo yaroon Seydi Aliou Cissé gannaaw Baye moo yaroon Seydi Ousmane Ndiaye gannaaw Baye moo yaroon Cheikh Omar Touré gannaaw Baye moo yaroon Alaaji Ma Abdou Niang gannaaw Baye moo yaroon te ñi nga xam ne yar wax yar nañ Baye yar na leen xéwén nañ kon lu xew ci faylu bi ci ñun la nañ fexe ba yar taalibe yi te yar bu rafet te kat doo fi am taalibe nag te dara xiirul leen ci lu mooy xaccoo mbooloo rek maa fi ëpp lu ma tarbiya te du tax nga am taalibe yi moomoo leen bàyyi leen moom kuy joxe hadiya Baye nga koy jox mbaa doomi Baye kon nag yàq mbay mi bum la ci fekk nañ yar taalibe yi yar bu rafet loolu mooy jëriñ su boobaa da nga jëriñu yow ki nga yarit dina jëriñu caaxaan yi xew léegi nag nañ ko ba soob nit ki si kat ñetti fan rek ko nekk yàlla yi lii yàlla yi laa du tax mu xam dara suñ mag ñi kuñ tarbiyaan ba waxal la dañ lay wax ne demal wuuti yàlla nga dem ci xàll ba xamoo yàlla ci géej ba tam waaw ci ndox mi ngay rot ci teen bi la lay feeñoo te nu nekk yàlla feeñoo na ko waaye